bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallama noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yëpp ci weer wi nga xam ne ci lañu dugg te bis nekk ca bopp bu ama am solo la boo xam ne jàngale na lu bari ci dundug jullit bi ba ca gën a fës mooy kennal yàlla bàyyee ko ak sa bopp bu ñu demee ci alquran danañ ca fekk yàlla di wax ak nun naan moom mooy ki bind yàlla moo bind waxuñu bind sax waaye moo fent nit day fekk li yàlla bind mu dajale ca ay yëf-yëfaan defar ca dara lu taxaw waaye yemi dajale yooyu yëpp yàlla leen fental boppam badiu samawati wal ard foofu laaj na fi laaj boo xam ne moom rek moo mën a tontu te tontu li moo ne lu yomb la badiu samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu saaxiba ki nga xam ne moo fent asamaan ak suuf si waaw nu muy amee doom te balaa dooma am jëndandoo am te bokk yi kii am jëndandoo ba di ca am doom day fekk mu am silsila boobu nit wala boobu leneen lu dul nit luñ xam te badiu samawati wal ard ki fent asamaan seeg suuf si su amoon dendandoo ci waxin danañ ne diw ko defal dara ndax borom dendandoo yi borom soxna yi ñeme ca tool ya lu ñu ñëw ñëw seen soxna la dem yit leen ndox fekk soxla nañ ko wala ñu defa yenn mu yit leen añ waaye subhanahu wa taala jommante naag loola anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu saaxibatun wa xalaqa kulla cheyin wa huwa bi kulli cheyin alim moom moomu nag nga xam ne moo fent asamaan seeg suuf si li ngay gis ci kaw suuf si lépp moom moom yi moo ko fi indi moo leen sàkk mooy ki nga xam ne mooy jox nit ñi ñuy lekk di naan ak lu dul nit ñi bokk yi fàttali woon nañ fi keroog ne ku ci yor ab jur ci biir këram bu tàmbalee ami fan rek mu tàmbalee jàmbat dund bu jafe duñ dundale jur googu naan lii daa jafe njëgg daa kawe lii njëgg daa kawe day dem ba dutu ko tal wala mu sakkal ko pexe jariñoo njëgg moom waaye dem leen léegi ci àll bii rek xool ki nga xam ne moo sakk asamaan ak suuf moo tuur am ndoxam lépp di am ñax waroom jur yëpp yeewi seen jur yi ñuy dem di lekk te duñ ca fay dërëm waaye bokk yi kii fent asamaan ak suuf si mooy ki nga xam ne mooy jox nit ñi ñuy noyyi te duñ ca fay dërëm bokk yi fàttali nañ ne noyyi yi ñuy noyyi muy dem ak a dikk su newoon ci yeneen yoxo yu dul moom am na ñu fi bàyyi ko ñu bari ndax li ñuy jëfandikoo muy ak nit saa bu la indilee aw këyit boo yeexee fay ñu dagg ko nga ñàkk ñooñu kooku lu mel noonu nag su fekkoonte ne nooyi nit ñi ci yoxo yooyu la nekk nu muy demee waaye ki leen jox ñuy nooyi di dem ak dikk te duñ ci fay dërëm di jox jur gi ñuy lekk nga xam ne gàññ nga xam ne dañuy lekk ba sonn toog mu taw ñu naan te ba man di dem toogaat kooku bokk yi ma bind asamaan ak suuf kenn defalu ko dara kenn jàppalewu ko ci lenn kenn dimbalewu ko ci dara ñëpp fu la ñu ko fekk te fa lañ koy bàyyi waaye mooy tege ak wéri di it waaye mooy fajit
waaye mooy rey di dundal mooy dundal di rey bokk yi kuñ la mën a wax ne mooy nangam ak nangam ak luñ ko fonk fonk moo ki bind asamaan ak suuf moo asamaan ak suuf ñoo bokk ku leen bind ñoom ñaar kepp ak nu mu mën a toll te kooku it nu mu mën a toll bu ñu wax mukk ne moo fi indi jàngoro ji boo ko indi rek ñu xoolaat la wala mu lu tax nga dima ko wax waaye boo ne ku dee moo ko rey it mooy la bu mu la ko waxati ñu di ma woo barab sàngam te ñu koo bàyyi mu doon kam doon rek ñeneen ñi ci diggante bi ñëpp lu ci waay am moo la ko may bu ñu yéemal kenn nag ak mayam ne yàlla moo ko may yàlla mu bind asamaan ak suuf mën naa maye lu ne te lu tax mu jeexal ko bokk yi nit mën naa may ñi dëkk ci réew mi ñëpp photo wu ak moom ku ne am ab photo bu mu ànd ak moom te lu tax jëmmam ji wàññi dara sikk ca misaal mu gàtt la waaye suñu borom sorenti nag foofu lool mooy ki nga xam ne lu dal nit ñi moo leen ko teg bu ko teggiwul kenn mënu ca dara mooy koo xam ne it lu mu tàllal nit ki kenn mënu koo bank wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa la illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli mooy ki man te du tële dara ba faw ñi ci des ñëpp ay bindeef lañ dañuy man di tële innahu ala kulli shay'in qadir wa huwa ala kulli shay'in qadir ñi ci diggante bi ñëpp ku ci ñëw adduna du man dara dañ naan demal waaye maam diw wala bàjjan diw luñ koy defal taxawu ko ba mu mën a dund ni nun defar ko ba mu set wicc teg nee taxul mu mën de taxul mu mën a wuti lum lekk taxul mu mën a wuti lum naan suñu boroom mi nga xam ne moo ko bind ni mu bind asamaan ak suuf moo ko boole ak kookee ko jur ab diir ba mu ko booleeg moom bi mu koy andi it wutal na ko lu muy lekk ba mu mën a lekk li ndey nag bàyyam di lekk li muy lekk lu mu meew moo xam ni nii fa muy jóge soo jënoon looy dagge ko deret ngay gis waaye doo gis meew wa inna lakum fi l an'aami la ibratan nasqikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saayigan lisharibin kan moo ko naan muucul meew dikk nga dunde ko du ndeyam du baayam du kennam yàlla bu ko koy jox mu xam nu mu koy jëfandikoo ca saasa kooku nag bokk yi ma bind asamaan ak suuf am na xadis bu wér boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci nu ñuy moytoo wéradi bokk yi wéradi ñaari xaaj la wéradi yaram boo xam ne da ngay gis ne diw lii moo ko dal wala nga ne ko loola dal mu ne nangam ñeebal ko ci xamkatu kuy faj loola ku am xam-xam booba waaye nag am na génn wéradi goo xam ne wéradi pas-pas la tudd nit ki mën na ko wéradi te doo xam ne daa wéradi yàlla nañu ci yàlla musal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fukki nit dañoo ñëw kenn ku nekk wàcc lam waroon yeew ŋaati wutal siku ñu ñëw moom mu fay leen mu ne leen jekki leen ñu jekki mu ne ñu doonoon seen mbir ñu ne ko bëgg a jaayante ak yow mu ne ayca te yàlla moo ne ko woon ku jaayante ak yow yàlla la jaayanteel inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allah yadullahi fawqa aydihim juróom-ñeenti ñëpp yonent bi nangul leen mu des kenn mu ne ko yow demel ne ñam àndaloon ne waaw kii lu na ci moom mu ne përëgëm nii daf cee takk ab cawri na ko dindi su ko mënta dindi du ma jaayanteeg moom kooku ne loolu koy du ko yàq ne ko tëpp dagg jox loxo yonent bi jox loxo sallallahu alayhi wa sallam kon kuy ànd
ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallama da ngay wér wérug pas-pas mooy sa xol bi doo ca boole yàlla ak dara yàlla mu bind asamaan ak suuf nag laay wax doo ca boole li yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam indi dara ndax kat ñoo ko junjee léegi nit ki day wér di wéradi bu wéradee am na saafara suñ ko ne na ko wut sabab lu ca ak wéradi ak wér yàlla may ko ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla du wàcc ci xeet wi mukk jàngoro te wàcce wut saafara su koy faj waaye saafara sa nag du mës a doon mukk lu yàlla xaraamal bokkuy nit ñi kenn du leen faj ci seen wéradi yi ci tawxiid wéradi pas-pas laa bëgg a wax di leen dugal ci buntu boo xam ne nag yàlla da koo xaraamal muy buntu bokkaale yàlla buntu bokkaale yàlla innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljannata wa ma'wahu annar inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha mën naa jéggal lu nekk ba mu des nag ku koy jéem a wutal ndend newoon na ci alquran ya ayuha nnas duriba masalun fastami'u la maa ngi nii di leen cax na ngeen ko jéem a càqi maanaam dëkk na bëri ñëpp déglu leen ko fastami'u la daan ne ku leen mën a joxañ banaan la moo fi indi mbindeef yi ci misaal moo leen bind mbindeef yi asamaan ak suuf ci la bokk gàncax gi ci la bokk lépp ci la bokk jur gi li ngay seen lépp ci mbindeef yi lañ bokk nee na soo leen dajale woon su ëppoon kenn ñooñu ngeen di wax ñëpp su ëppoon kenn ngeen dajale leen ak seen daraja ya ngeen leen di takkal mënu ñoo defar sax lu toll ne aw weñ te ku ca aw weñ sarax dëgg-dëgg dana wuti keneen ku ko ca dimbale moom inna alladina tad'una min duni illahi lan yaxluqu dubaban walaw ijtama'u lah wa in yaslubuhum dubabu shay'an la yastanqiduhu minhu da'ufa at-talib wal matlub kon boog maa qadarullah xaqa qadri kon boog day mel ne teg ñu yàlla dëgg-dëgg fañ ko war a teg yàlla nañu yàlla musal ci loolu wéree dig yaram ay sabab mën na koo faj dem ci xamkat boo xam ne lam xam dagan na ci ab julit mu xam ko mu faj ko ca la ca des mu bàyyee ko yàlla ndax ñooñu it kat nit dem na ca ba tàyyi di faju ji doxee fa faatu te du tax ñu ne moo ko faat dina yàllaa ko faat yàlla moo ko faat nag bu wéree it yàllaa ko wéral waaye bokk yi wéral dig pas-pas nag seen saafara la am muy tuub kooku lañ naan delluwaat ci yàlla koo xam ne jóge woon na fa moom jàpp ne ne yàlla nekkut ak moom fenn te yàlla nag moo waxoon ci alquran ne ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum fu ñett nekk moo leen ñeenteel fu ñeent nekk moo leen juróomeel fu juróom nekk moo leen juróom benneel lu mbooloo ma bare bare ci lim bu ñu leen ba àggal ne lii ñu fi gis ñi ñoo fi teew dañ koy fàtte waaye moo ca toppaat moo leen tollanti mbooloo moom kooku tullanti mbooloo mi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci jaarale ci aw làmmiñam yàlla ne summa yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama inna allaha bi kulli shay'in alim kon koo xam ne dafa am wér-dig pas-pas mooy toog ba mu neex ko mu ne cawri bii ku ko takk nangam ak nangam am na ci wanekaay yi xew léegi réseaux sociaux koo xam ne da doon jaay ay cawri yoo xam ne danaan ku ko yor di sàcc sa alal laata mu fay jóge moom ci jotaay ba ñu sàcc ko kon véridique pas-pas dana yóbbe nit lu nekk tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla na ci ñëpp lañ la yónni
ne diw du ma jaayantee kii ndax cawri bii mu takk ndax lan cawri ba dafa am lu mu koy wan kii daa wéradi ci pas-pasam sakkantumaa nag ñu fab kenn ci mbindeefu suñu borom yi bëgg ko teg barabu suñu borom yàlla ñu ci Yàlla musal ci ñoo ji kuñ teg barabu suñu borom tam xam lañ ko wax lu mu doon bu fekkee kuy dund la bu ko xamee jar na mu téewanteeg moom téere baat bu fekkee ku fi nekkul la na ko jéggulu te xam ne fa mu nekk amul lu ko neex bokk yi tey ku ñu yëkkati woon teg ca kaw ne la yow Sëñ Muntaxa la muy jëkk a def ba feet wàcc lay def te Sëñ Muntaxa dégg nañ ci yoo xam ba tàyyi muy wane ne moom ki ñuy tudd di ko tudd nañu wut ne moom la bokk yi nag foofu barab la bu ñu mën a nekk kami tudd ne moom la it nañ ko déglu ba xam moom bu ko fekk woon dana jël lu néew néew ci ne moom mooy ki bind asamaan ak suuf waaw wala déet am na xasidaam goo xam ne buñ siiw la yu siiw yi lay jël ndax nit ñi mën koo xam am na bu ñu tënkee safaru bamsasin junnatun ma nga tàmbalee saxaxta li rabbal bariyatil badan li ci ëpp sax bu ñuy yëgle màggal gi moom la ñuy jàng tawxiid kese la saxaxta li rabbal bariyatil badan adhabta qablu man qalaw ni bi dadan yow sama boroom ñu moom bindeef yi bind leen rabbal bariyati maa la doon ñaan nga wéral ma wér gii ma am yaa ma ko may yaa ma wéral du keneen gaa yi ma ko siqalit lii jëm si man diggu tële dunu ma ca dara lépp yaa wax fadaytani rabbi bi sirrin wa alan zahzahta anni idaka bi walan lan yusibana illa ma kataba allahu lana ne ko yaa ma jot yow sama boroom fu ma dugg te waru mu fa dugg moo xam muy foo xam ne fii nit ñi xam nañ ko wala fu ñu xamut man xam naa xel ne yaa wax yaa ma ci génn loolu nag maa ngi ko teg ci nee na lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala allahi falyatawakkal al mu'minun waaye ma ngi ko jeexale tirsi an al amrad sihhati al badan wa daa rabbi muxrijiya bi dadan pakk bi dox sama digganteeg wéradi gu may tëral ba léeg-léeg ñu toogub diir kenn du ne ma noo fanaane wala noo yendoo yàlla yow yàlla yowa kooko daq kooko sori na lool ñu di ko tudd di tudd yàlla nag muy wuutu yàlla fenn déedéet bokk na nag ci ñu yàlla yónni ci mbindeefam yi ndax nit ci mbiru doomu aadama bi mu yore yàlla moo ne woon suñu maam aadama damuy yey malaayika ya inni jaalun fi l ardi xalifa wax na yonent yàlla daawud ne ko ya daawud inna jaalnaaka xalifatan fi l ard waxoon na itam ila samuda axaahum salihan qaala ya qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayruhu huwa anshaakum min al ard wastaamarakum fiha waaye dañ dem ci gën a xasida goo xam ne gu siiw la tudd tuxfatul mutadarriin alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada foofa it yàlla mii bind asamaan ak suuf la fa tudd waaye am na goo xam ne it min nañ ko tudde ko matlabul fawzayn alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudil musafam waaye am na foo xam ne dafa doon jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu ko ndigal dabee ubayiu alyawma arrasul almustafa bi xidmatin wa asalu llah alwafa foofu dañ ci dégg ne li ñuy jox cër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay jaayanteeg moom ala sama wa taa
asalullah alwafa maa ngi ñaan lii ma jaayanteeg yow yàlla may ma fekket tal ba ma mën koo matal yàlla yonent bi la jàkkaarloo waaye yàlla la doon ñaan zaliltu aabidan xadiman lirrasul min aami aysasin ila aami rahil am na fenn fi muy wax ne jaayante gi ma jaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa mujj dem ba yëg ne jaamu bu yàlla laa te ci laay des ba faw du liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbindeef yi ko yàlla yónni woon la ko tàmbalee ama ay sasin ba ma fiy jóge kon boog am na fu mu wax ne fa la nekk muy jaamu bu yàlla mus sa diir yàlla mbagg fenn te du ko mas a diir mbagg ba mukk ci adduna am na fu mu wax ne yaqulu ahmadu ilahi ahmadu li anna xayra alqawli inni ahmadu kii bëgg a wax yéen ahmadu la tudd di sant sama boroom ahmadu la tudd di sant sama boroom ndax kat li gën ci li nit di wax mooy maa ngi sant yàlla ahmadullah alhamdulillah am na yeneen yoo xam ne bari na alhamdulillahi alladi qad arsala rasulana muhammadan wa bajjala ak alhamdulillahi alladi qad faddala rasulana ala alladina arsala kon nañu ko teg fa mu wax ne fa la tege yam ca te fas yéene lu ca way for fu mu jëm mu jëme ko fa ndax kat bokk na ci ak maandu len lu nekk boo ko fekkee te xamul ku ko fa tegoon nga bàyyi ko fa boo xamee ku ko fa tegit te xam ni nii la ko fa tege woon nga bàyyi ko fa noona kon bokk yi weer wi ñu dugg ki nga xam ne moom la réew mi fas yéene dëgmal bisam nañ xam ne ku kennaloon yàlla la tukkeem bii ñuy waxtaane guddi ak bëccëg kenn mënu laa wax ne maag moom a àndoon kenn mënu laa wax ne ñun lañ jàppandoo woon ñoom ñaar wala ñun lañ woowandoo woon déedéet benn daal fu yàlla nekkul yóbbu leen ma fa seenum xel toll ak seenum dégg la doon waxe waaye fu mu mën a jëm xam na ne maa yakunu min najwa salatatin illa huwa rabiuhum musut na diw ñëw musut na diw dem mus sa woote appel mus sa wut ku koy layal mus sa wut ku koy tinul daa bàyyee yàlla ak lépp xam ne lu jot yomb te lay jot du yomb yàlla ko jotal moo koy yombal kon boog moom ci boppam des na ci jàngale tawxiid bu fekkee dañoo yam ci lim bind képp yam ca buñ ko jàngalee yam ci képp tawxiid du wóor la fi nekke woon moom la doon jàngale moom la doon yare ñam doon yar am na fi ñu wax ci benn téeréem ci lay jeexale lay firndeel loolu nee na ku bëgg a àgg ci yàlla nii ngeen di wax waaye àgg ci yàlla na mooy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy waxuñu jàpp de mooy mu mel dañ koo laaj nis koy defe mu ne day takkoo ku teg tànkam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lañ xamoon musta jeng te lañ xam la weesu musta jeng ci zahir ak ci baatin ba noppi it gën koo xam yoon wax fu yoon wi defee ab lunk ab virage fu mu defee aw tund fu mu defee aw xur fu mu dugg ci dëkk ak fu mu dugg ci àll bi nee na nag ndax fa lay yem déedéet kookee day fexe ba gëm-gëm yii kii gëmoon bi muy laata ñëw ci moom te bokkut ci diine mu tàggale ko moom la ci gën a yomb rek mooy mu dindi ci moom
boo xëyee di dem taseeg góor doo am dara soo xëyee taseeg jigéen du baax boo taseeg ku gàtt du baax boo taseeg ku njool du baax boo taseeg ku xees wala ku ñuul wala ku xereer tuuroo ndox ci sa buntu door a jéggi looy daloo joggi ko ci sa ay tànk wat ko ci sa gannaaw sànni ko door koo sol tey moytu bis sàngam ak sàngam nee na ñu dikk tàggale ko ak loola boole ko ñii ne ko maam ya defee woon kese takk ay cëwri takk ay xaaw takk ay lu ne man talaba alwusula liljalil falyactasim bi sunnati rasul bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an alsabil yaquduhu bililmi walibada kama yurabbihi bi tarki alaada kon bis bi ñuy séntu boroom bis bi ñuy séntu moo nekk noonu lu ko way waxal lu dul ku gëmoon yàlla la wéttali ko yàlla bàyyee boppam ak yàlla lu ko dal looloo ko teg te loolu lu mu teg waaye lu woyof too yi lay doon waaye ku tegoon tànkam fi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon la te fa la ko dul teg lu itam ku bañoon aada yi la yi mu dindi nii ak yu bare yoo xam ne ma wax ci boo xam ne moom laay jeexale daw tal ay loxo di ñaanal kenn da ngay ñëw rek wax sa yitte moom dana xam ne yàlla dégg na ko te da nga koo yaakaar damaa amoon gëléem gu réer ma di ko topp ba agsi ci dëkk bi ñëw na naa la siyaare mu xam ne kii yitte yi gëléemam gu réer la am te yàlla dégg na ko mu ne yàlla sa jàmbaa ngi nii fii la am yaakaar te man yow laa yaakaar